ami internet Mak TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo amati mbégte ak kontaan di jàkkaarloowaat ak yéen tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di CMA nekk ci commune bu Hann Bel-Air ànd fekk Babacar Mbengue moom mi nga xamante ni moo di maire Yaraax mu fas yéene fee andi nag dund bu am solo fas yéene ka jàppale ñi nga xamante ni mooy famille yi nga xamante ni lii di Covid 19 bi impacté na leen lu ñu def lu dugg si biir xool nan lay demee ak li nga xamante ni moo di dund bi nan la ko fas yéene joxe. Mbengue maire de la commune de Hann Bel-Air. waaw li fi waral jotaay bi tey mooy d'abord damay tàmbali rek ci remercier samay collègues donc muy le conseil municipal de Hann Bel-Air ci seeni taxawaay ci li nga xam ne mooy xeexu en tout cas Covid 19 ñëpp xam nañ ne que jamono ji ñu métti bi ñu toll jamono ju métti la en tout cas pour doomu sénégalais gis ngeen état du Sénégal disposition yi mu jël pour mettre ay vivres pour population yi. donc conseil municipal wu Hann Bel-Air jël lu mat 175 millions pour ne ñun tamit dañoo war a apporter suñu participation mais yemuñu ci montant rek dañoo dem ci préciser pour que chaque bénéficiaire xam ne que képp ku ciy recevoir di nga am benn saaku ceeb bu 50 kilos di nga am benn gorosu suukar donc 5 kilos di nga am également benn butéelu diwlin 5 litres di nga am ñaari boîtu tàndarma am ñaari boîtu meew mais di nga am également carton saabu ak benn potu café donc bu 1 kilo donc loolu muy juróom-ñaari produit yoo xamante ne bëgg nañ ko vraiment assister ndimbal la boo xamante ne en tout cas commission sociale bu mairie Hann moo décidé ne dañ koy participer maintenant lii ñëwaat toujours mooy naka nañ koy séddale bi du compliqué parce que boo leen xoolee bourse état bourse sociale comme aide bi nga xam ne moom la état di ñëw dañoo taxawaloon benn commission communale boo xamante ne dañoo jël kilifa commune bi yëpp dugal leen ci képp kuy député nga nekk maire nga nekk ASC nga bokk par exemple ñaari zone yi nga nekk ñu jël église bi daal di jël mosquée jël association délégué de quartier muy artistes yi kaddu yaraax ñi ngi fi toog ñi nga am également les frères Guissé donc jël nañu échantillage bu nekk nu mu gën a yaatoo maître Massokhna Kane président SOS consommateur pêcheurs yi donc fàttewuñu kañ dañ leen demander à ce que ñu joxe seen xalaat ci naka en tout cas nañ ko war a séddalee ci toog jotaay boobu moo ñu permettre déjà ci famille vulnérable yi ñuy identifié woon ñu mën a répartir 4000 mais bi mairie bi jógee taxaw ne ñun aussi dañuy apporter suñu concours ci nañ ne war nañ joxe 3500 d'habitude lépp loo xamante ne liggéeyu mairie bi la commission sociale mooy njëkk a réunir daal ne ñun bu doon suñu sago dañuy def en tout cas benn PV de réunion daal di lim nga xam ne ñooy bénéficier mais bii pas président commission bi ci boppam bi ñu toogee biir réunion commission sociale dafa ne ñun commission sociale suñu prérogative la mën nañ ko mais comme dañoo nekk ci liggéey boo xamante ne liggéeyu état la ñun aussi ñu nekk benn démembrement état liñ ci jublu mooy am na benn commission communale boo xamante ne dañ fa yóbbu lii nga xam ne moo fi am pour éviter déjà ay doublons maanaam kenn ku am ñaari yoon à côté nga gis koo xamante ne war na ko mën a am amu ko et ci biir loolu ñu ne nag buñ ko jëlee daal di ko reverser commission boobu commission bi daal di d'accord ba répartition yi nga xam ne dañ ko defoon ci koñ ci quartier yëpp comité de ciblage bi dañ leen ko delloo de quartier ñoom ñooy dem identifier famille bénéficiaires yi parce que di nga dugg ci benn quartier nga war fa joxe lu mat 52 alors que yaa ngi amee woon 90 wala 100 candidats dañuy ñëw renforcer la ba pare bëggatuñu distinction ñu naan lii bourse état la wala lii bourse mairie bi li ñu bëgg mooy dafa am loo xamante ne ñun ñëpp état du Sénégal dafa am loo xamante ne moo ñu tënk mooy solidarité te dañoo bëgg suñu niveau de solidarité mën a egsi ci répartition vivres yi nga xam ne moom la ñu jox mais li ma bëgg ngeen jàpp ci tënk mooy commune Hann Bel-Air encore une fois dépensé na 175 millions joxe na 3500 kits te kit bu ci nekk am na 7 produits yoo xamante ne ñu ngi ci. donc pour éviter rassemblement yi naka ngeen fas yéene alors pour moytu rassemblement bi liñ ci bëgg mooy dañuy jël des sites de distribution parce que lii réception la dafa am loo xam ne dañ ko commandé woon donc ki nga xam ne mooy comptable matière bi mooy recevoir produit boo ko recevoir ba pare ñu xool ci répartition yi parce que commune bi yaatu na jàpp nañ ne que école Doudou Mbaj dana nekk centre de distribution jàpp nañ ne que école Casa España ca Maris dana nekk centre de disposition ak yeneen école pour que mbir mi gën a gaaw aussi parce que ñu jël garder ko fi livré ñu ko amul njëriñ li ñuy xaar rek mooy comité de quartier yi dañ ñu indee
la nga xam ne ñoom nañu ciblé les bénéficiaires ñu defal leen bon bu ko defee ñoom ñu daal di jël mën a enlever. alors cas communautaire yi fii ci commune bi am nañu à peu près 3 cas mais li nga xam ne moom nañu bëgg a wax toujours encore mooy bu ñu fàttee damay faral di wax ne léeg-léeg booy toog seetaan télé wala ngay suivre yenn documentaire da ngay presque dem ba foog ne vivre yi mooy xeex coronavirus alors que du loolu lii dafa am benn accompagnement boo xamante ne accompagnement social la ñëpp xam nañ ne que am na ñoo xamante ne dañoo nekk en situation de difficulté di nga gis suñu mbokk yoo xamante ne ñi ngi fi képp koo xamante ne doomu immigré nga nekk à l'extérieur xam nañ ne que am na ñu daan yónneetuñ mënatuñ ko en tout cas parce que tout simplement situation bi ñuy dundee la mais lii dafay loo xamante ne dañ ciy jàppale rek participation la mais li ñu bëggoon aussi surtout par rapport au cas communautaire pour que ñu gën a vigilant parce que dafa am presque sentiment bu ñu am comme quoi que gars yi dañu xaw a teggi seen tànk alors que cas communautaire mooy cas boo xamante ne kenn xamul ku la ko jox te ki nga xam ne xamoo ku la ko jox lenn la bi ci jiitu mooy na ngay sol le masque kooku daf mën naa ne presque léegi obligation la na nga sol masque nañu respecter distance yi jël dajaloo soluñu masque yooyu yëpp mën naa ne facteur boo xamante ne dafay permettre virus bi mu law beneen bi aussi mooy fu ñuy toll nañuy raxasu nañuy éviter contact joxante loxo donc jàpp nañ ne que en tout cas bu ñu farloo ci système yooyu dana wàññi lu bari cas yi nga xam ne mooy cas communautaire mais man damay faral di wax ne feebar bi feebar la rek muy cas contact di cas communautaire parce que gis nañ ne que état ba mu tëjee aéroport yi cas importé amatul déggatoo en tout cas importé cas contact ngay dégg wala cas communautaire léeg-léeg ci protocole bi bu ñu gisee ne kenn am na Covid-19 bu ñu lay laaj poser question mooy ñan nga nekkaloon en contact le plus souvent bu fekkee ne xam nañ ne que yow nekkoon nga en contact kenn dañuy jàpp ne kooku moo la ko contacter mais bu fekkee ne cas communautaire la mooy am nga ko kenn mënul wax fan la jógee te boobu nag mooy bi gën a garaw parce que tey Samba ànd na ak Demba ñi ngi ànd di dem Samba jox na ko Demba xam nañ ne que Samba ci Demba la ko jël mais bu fekkee da nga toog di laaj nit ki mën a man daal jógee naa fi dem naa fi la xamuma ko boobooy danger bi parce que loolu mooy virus bi mi ngi circuler te ñun dañoo toll ci xeex boo xamante ne il faut que ñu arrêté di ko paasante donc loolu comportement la discipline la surtout que xam nañ ne que bon solution médicale amul par rapport ak loolu. ami internet comme ni ngeen ko gisee gis ngeen li nga xamante ni moom la mairie bu Hann Bel-Air daal di joxe génnee ko mu toll si valeur 175 millions comme ni ko ki nga xamante ni moo di maire bu Hann Bel-Air waxee muy Babacar Mbengue mu nekk nag loo xamante ni am na solo lool moom nag si ay waxam dégg ngeen ko nee na lii di dund bi dinañ ko joxe si ay bés yi di ñëw kon nag duñ def lu di leen jox dig dégg beneen yoon ak yeneen i information